5M TV Sénégal chaîne bi leen di jox xibaar yi leen ci anam yu wér te wóor. mbokku internet yu 5M TV Sénégal di bëgg di ànd ak yéen saa su nekk ak seen chaîne bile di leen dégtal xibaar yi ñu daal di wax ci mbiru moom maître Ngagne Demba Touré ginnaaw kàddu yu mu yëkkati woon ñu daal di koy affecté foofee nag ca Matam mu mel ni nag li nu mel sax nag niñ ko gisee ñaawlu nañ ko rawatina ña bokk ci nag lile di Pastef ginnaaw moomee Ngagne Demba Touré nga xam ni dañ ko yóbbu rek ca tribunal bu Matam ci kàddu yi nga xam ni teg na ko rek ci ndoddu Ismaïla Madior Fall moom jëwriñ bi ñu denk wàllu justice maanaam yoon bi mu àddoo ci nag jàpp bi nga xam ne jàpp nañ ko moom Ousmane Sonko ñaari atu kaso yile mu mel ni loole dafa yemook wala sax mu ndurook ab fipp rek boo xam ni moom maître Ngagne Demba Touré defoon na ko bu ñu sukkandikoo ci suñu natango bile di Source A moom nag mu ni ndaw Pastef bile ginnaaw gi sax maître Ngagne Demba Touré jóge woon nag rek ci ab formation judiciaire te loolee sax da doon liggéey mais nag comme stagiaire rek ci année bile ginnaaw gi moom itam ba mu pare rek ci promotion moom bi mu am licence nag ci nag bi mu amee bac kon yàggul dara.